ndeysaan Youssou Ndour nga xam ne ndaanaan la woy na lépp dafa am woy bu mu naan góor gi nee na àdduna kenn xamu ko papa expliqué li après mu ne waaw ma expliqué leen léegi foofu paa bi mooy expliqué ne àdduna dafa jaxasoo ci ni mu ko expliqué nee na dafa amoon habitude di ànd ak doomam bu mosaan ànd ak doomam dafa daan ko bàyyi mu yéeg ci mbaam bi depuis mu nekk xale su bëggaan a tàllal ay tànkam léeg-léeg moom moo daan forcé doom bi ne ko yéegal ci mbaam bi yéegal maa la ko sant loolu da ko daan def plaisir xam nga rek doom dafa neex si xol léeg-léeg moom mooy bëgg a tàllal ay tànkam ndax mag la mu ne doom ji yéegal doom ji yéeg ñu romb benn dëkk bi ñu rombee ci dëkk bi fekk paa bee woo moom mbaam bi ñu ngi xoolal xale bii rek xale bii moo réew waa dëkk bi di leen jëw xale bi naaj bu tàng bi paa bu màgget bi moom mu waroon a woman mbaam mi mu bàyyi paa bi muy woman mbaam mi xale bi moo réew ah ñu wàcc paa bi yéeg paa bi nee na bi mu yéegee ci mbaam mi léegi xale bi di womat mbaam bi ñoom ñaar ñu ànd comme ni mu ko doon defee léeg-léeg tamit daan nañ def xale bi danaan womat mbaam mi paa bi yéeg ci mbaam mi nee na bi ñuy dox noonu ba rombaat beneen dëkk bi ñu rombee dëkk boobu ñu naan xoolal paa bi rek moo ñàkkum xel de moo waroon a bàyyi xale bi mu dox mu yéeg ci mbaam mi moom mu dem yéeg ci mbaam mi bàyyi xale bi ci suuf kii moo ñàkkum xel kii daal wax dëgg yàlla paa bu ñàkkum xel la nes tuuti noonu mu ne ah comme noonu la léegi ñoom ñaar ñëpp nañ wàcc bi ñu wàccee ñoom ñaar ñëpp di dox ñoom ñaar ñëpp ñuy dox di womat mbaam mi te dañ ko def tamit daan nañ ko def di bàyyi mbaam mi noonu mu xaw a noppali ko ñoom ñaar ñuy dox ba kenn bañ a yegg ci mbaam mi ñoom ñaar ñëpp ñuy womat mbaam mi ñu romb beneen dëkk ñu ni seetët ñaar ñi ñoo ñàkk bopp de xoola ñu yor mbaam ak naaj bu tàng bi ñu bàyyi ko ñoom di dox ah ñu ni léegi comme noonu la nañ yéeg ñoom ñaar ñëpp ci kaw mbaam mi ñoom ñaar ñëpp ñu booloo yéeg ci mbaam mi kenn womatatul mbaam mi ñoom ñaar ñëpp ñoo ngi ci kaw mbaam mi di doxal te pourtant daan nañ ko def buñ mosaan a jóge tool sonn fekk mbaam mi moom da doon noppalu jour boobu ñoom ñaar ñëpp dañ daan yéeg ci kaw mbaam mi daan ko faral di def noonu ñu yéegee ci kaw mbaam mi di dox ñu romb beneen dëkk bi ñu rombee beneen dëkk ñu ni ñii ñoo ñàkk yërmande de xoolal ñu jàpp mbaam mi ñoom ñaar ñëpp ñu yéeg ci kaw mbaam mi ñii amuñu benn yërmande ci mbaam mi loolu moo tax paa bi di expliquer doom ji ne ko àdduna fii dafa jaxasoo àdduna kenn xam ko soo defee ñu wax soo deful ñu wax te soo defee lii ñu ne lee nga waroon a def nga def lee ñu ne lii nga waroon a def kon daal àdduna kenn xam ko ndax boo defee li nga war a def yow yaa ngi ci li nga war a def ñoom nag buñ dee wax ñoom it ñi ngi ci li ñu war a nekk